demal fa gën a sori ci àdduna nga bindub leetar bind ca kaw turu Xaadim Rasul rek. fii la jëm si. dañ naan Sénégal la jëm te buñ nee cëpp ay rapport ñu ne Touba la jëm sëñ Muntaxa ko moom ndax maamam la. kon yonent bee ko kennal. moom mu kennal boppam jaayante lu kenn ma sa jaayante. ba ko yonent bi gaaralee nattu bi. xam nga lu ko sëñ Tuubaa tontu sama bakkan bii laa bindul. yàlla mi ko bind xaw ma fu mu koy yemale xooli ci tawhiid. waaye lépp lu sama bakkan fekkee sama jom ak sama fit ak sama garu àttandaw. sëñ Tuubaa kenn du moom Seex Abdu Xaadir. su demul woon safaan ba lanu jëm. waaw. mooy la Baye Moussa way ca jësew sakur géej gi wax ni dogoon ko nag demam gii wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan. bu demul woon safaan ba lañ jëm. dem gi nag daa am secret bu ci am boo déggee xarajtu asiiru yi nga tudd li sabab waxul génn nañ ma ni maa génn. sabab bi mooy moom moo signé ak yàlla ba munta ñàkk a dem. faw mu dem. munta ñàkk a dem moyen transport bi mu am aw fas la. te aw fas jotiwul Gabon. mu jàpp ki am gaal kooka yaakaar ni moo ko jàpp. fekk sëñ bee ko jàpp. si fekk sëñ bee ko jàpp mooy asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru moom moo jàpp borom gaal gi. ndax aw fas la yoroon ci moyen transport. te mënta dem Gabon mu jàpp borom gaal gi. borom gaal gi teg ko ci kaw gaalam yaakaar ni moo ko jàpp mu wàcc liggéey diggal wax bi. ma daftuhu xablul la daa. ndimbal wali. ma daftuhu matxan la daa. maa yomba. ma daftuhu inda unaasin. galwa foofay lambara ne. min ni ilayhi xidmatun qad laazamat. rawdatuhu. aqdimuhu ila duxulil janna ci kanam ci tàmbali ba. daaril xaraari wal munaa wal minna. te liggéey boobu foofu rek la ko mënoon a liggéeyee. ñëw ñu jariñoo ko. moo tax ma ni la waan akuna saafian li xaw mi moom ci intéressé. parce que bi muy wax naan ko rabistajib waltu kammil ci xasida gi nga wax wala xad karam naa maa nawaytu la daa tuuba lati bika tubu naa fii ka bun yaanaa hôpital bi ca tabax jooya la bokk. wallaay dëgg la de. ndax dégg nga ma. dégg nga tuuba lati bika ci yow tubu naa lan fay tabaxi fii ka bun yaanaa foofa la waxe woon yàlla ni ko fu mu ridi toogatee di ma waxtaane yaatal nga yàlla defal leen ko laylatul xadri makkin wa wasian wa muk si jaal bi tawsiatin ka laylatil xadri ahyaanan parfois fa ahyaana moonu mën a ñaanal wallaay di dox ba mu yàgg gën ñoo ñëwante di ko dogal nga ma fay wàcc nag waaye bu mënee cëpp rek ñoom ñëpp nanu dem àjjana bu kenn dem sawara jaal rujuwan yi ila xawmi saadatana wala tag fi naa yow ma jamay xalqi niiraana la ilaha illallah waaw waaye yàlla fay na ko. wax ni malakanil maliku wal maliku. wal maliku alladi lahu tamliku. mel ni dañ ni ko lum la moomale. kii nga tagg cër yi yëpp. moom lum la moomale ca tàmbali ba ndax malakani la wax. maliku wal maliku alladi lahu tamliku cër yooyu yëpp mbër maa ko moom. mu ko lum la moomale mu ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fii ramadan ni gisa ndax doy na Sëñ Tuubaa mu ni déedéet yàlla du jeexal ak fayam sëmbërtalu na ci sama kaw ajrul lazi ma indahu la yanfadu wasala lii wa maxtaraahu nafadu gaa yu baax yi liggéey nañu yàlla may na leen ku nekk ak sag may nee na seen may yëpp boole nañ yàlla boole na ko teg ci sama loxo xustu mawaahibal kiraami tura la daa taxarrubi dégg nga liggéey ba kafaani charra xustu mawaahibal kiraami tura la daa taxarrubi kafaani charra lu baax lu nu jëfoon ñoom yàlla jox na ma ko ba ma jëf ko bi ma ko jëfee ba pare lii sëñ Mamor doon wax ni kenn la yàllaa ko kennal nee na awma morom wallaahi sëñ Tuubaa nee na bi ma yàlla rattrapé lay jëfi gaa yu baax yi ba ma def ko ba noppi awma morom radaliyallahu alladi qad fata min alxuyuri wa misaali fata yàlla miy joxe janoo naag moom mu joxe ma noonu musu koo joxe kenn ci gaa yu baax yi lahu xitaabi qablu rabbi hëbli maa lam yakun li saalihiina qabli
saalihiina qabli. waaw te yàlla nu waxoon ni yonent yi ay saalihin lan kat. waaw demal la na am. aya 85. wallaahi. wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun mina saalihiina kon ñoom ay saalihin lañ. wallaahi wallaahi. waaye képp ku mas a baax ku fi mas a jaar Sëñ Tuubaa nee na li ma yàlla jox joxulu. dëgg la. wallaahi. maalam yakun li saalihiina qabli. saalihin ya nga xam ni ñoo ma jiitu woon. léegi nag fi affaire bi closé Sëñ Tuubaa nee na. kéemaanu Sayyiduna Muhammad laa. sallallahu alayhi wa sallam. wallaahi. yàllaa ma fi bàyyi may des saa yu ngeen xëyee di gis may gën a doon kéemaanu Rasulullah ku xool ba neexuma ko mu ni dëppwuma ak borom Touba ni borom Touba jaaruma ko nee na lu mu ragaloon mbedd ma mu jaar la jóge day dajeeg moom. waliyaasu billaah. ab xaytani mu'jizatan lil muntaxaa man lam yuwaafiq nii laqaa maa taxaa ndokk bi ñu nangoo li ko yàlla def ñun. ndokk bi ñu nangoo.